بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وخير خديمه ومن تبع هداهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci nuyoob lislaam boobu di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ginnaaw loolu niñ ko baaxoo defee ci bis bu nekk ci koor gi, bi koor gi tàmbalee ba léegi ñu indi ab tomb boo xam ne tomb bu am solo la ci biir tomb yi nga xam ne moom la daayira Muxaddamatul Xidma waajal ngir diiru weeru koor gi. tey ji nag tomb bi ñuy waxtaane ñi ngi ko jëmale ci at-tabarruk wa ziyaara ahkaamun wa aadaab, muy barkeelu ak ziyaara ak atti yi ci aju ak ay tegginam. ku ne xam na ne barkeelu lu sax ci sunna si yonent bi alayhi salaatu wassalaam la. ku ne xam na ni itam ziyaare lu sax ci sunna la moom it. te ci barab yi ñu nekk ñun dañuy faral di barkeelu ci mbir, di faral di ziyaare mbir. attee ca aju nag comme noonu la demee dañ ko war a xam bu baax a baax, ak li ñuy ziyaare lu mu doon ak li nga xamante ne bi moom la ñu war a barkeeloo. ki ñu war a defal thème bi nag di sëriñ Afiya Ahmad Ñang di ci ko miin ci jataay bii. ñuy ñaan suñu borom guddal fanam te defal ko tawféex. li mu war a waxtaane ci biir tomb boobu mooy mafhumul baraka wa mahalluha. lan mooy mafhumul tabarruk, muy barkeelu, lan mooy aw dégginam ak barab yi nga xam ne ci lañ war a barkeeloo, ak lan mooy yoon wi nga xam ne moom lañ war a barkeeloo, muy turuqu tabarruk. ba tey dana dikk ci yi nga xam ne moom lañ war a moytandiku ci barkeelu. loolu itam di lu am solo. bu ñëwee ci ziyaar itam dana indi lan mooy ziyaare dëgg-dëgg ziyaar, muy mafhumam ak li ñu war a ziyaare ak teggin yi nga xam ne moo aju ci ziyaare. kon xam naa ngir ñu bañ a guddal rek dañ koy jox kàddu gi mu jëm ci waxtaan wi. kon sëñ bismillah. ñuy fàttali itam ne waxtaan wi ñu ngi koy topp ci mosquetouba.org ak ci Facebook daayira bi. képp koo xam ne itam am nga ay laaj yoo war a laaj ci lu jëm ci fatwa yi, mën nga ko yónnee ci numéro yi ñuy bëgg a wax, muy 78 295 24 77 wala 77 585 17 55 wala 77 678 57 66. kon loolu mooy numéro yi nga xam ne képp koo xamante ne bi am nga ab laaj ci biir waxtaan wi, wala laaj boo xam ne dala réer ci sa diine nga bëgg koo leerlu, bu boobaa mën nga ko envoyé ci numéro yooyu ci WhatsApp. bu ko defee incha allah bu fatwa bi ñëwee des na la ci mën a tontu. kon sëñ bi bismillah, ñu jëm ci biir waxtaane. bismillahi rahmani rahim. alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa ashaabihi tayyibin at-tahirin wa man ittaba'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. bokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara ci weeru tedd wi ñu nekk di shahru ramadan al mubarak, di leen ci ndokkeel, di ñaanal kilifa gu mag gi Cheikh Mouhamadul Muntaqa, yàlla wattu ko, aar ko, musal ko, sàmm ko, dëgëral ko ba yéene yi mu am ci liggéeyal lislaam, am ko ci liggéeyal yoonu Sëriñ Tuubaa yi ak ñi ci nekk, mu def ci loo xam ne kay jotam te lépp ñu ànd kook moom. di ñaan weer wi nga xam ne ci lañu dugg, muy weeru koor, yàlla defal nu ci tawfiq, may nu ci kàttan ak wér, may ko jullit yépp fu ñu mën a nekk ci àdduna, ba ñu joxe ko ni mu waree te suñu boroom nangul nu ko, jéggal nu it mbooleem suñu rëccee ci jiitoon yépp, te saxal nu ci ak jub, may nu mu ko rafet. ginnaaw loolu waxtaan wi ni ko sëñ Asan waxee, wax na fi xolub waxtaan wi jëm, muy barkeelu
ak ziyaara ak attey ci aju ak teggin yi mu war a àndal muy loo xam ne lu mat a waxtaane la rawatina ci béréb bi ñu nekk ak ñu bari ci mbooloo mi nga xam ne ñoom ñu déglu ni mu ko waxee ñaar yooyu muy barkeelu ak ziyaara lu sax la ci alquran sax itam ci sunnas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon lu sax lu nekk moom kon lu ay jullit di jëfandikoo la di ca yaakaar la nga xam ne moom lañ ca dëhale te ab jullit lépp lu muy def war naa xam atteb loola atte ya aju ca loole muy def ak defin wa gën a mucc ayib ak yam ca war a moytu yépp war na ko xam daayiratu muqaddamatul xidma ci liggéey bi ñuy liggéey lislaam ci toolu sëriñ ci njàngaleem sëriñ bi ak ku tegtalam nekke fi di laabiranteeg bokk jullit yi ak di saytu néegub yàlla bi ñu nekk muy jumaay Tuubaa ji ñu ngi leen di ndokkeel bu baax a baax di leen masawu coono di ziyaare bu baax sëriñ Afiya Muxtaar mi jiite mbooloo mi ak mboolem ñu àndal ci liggéey bu am solo bi ñuy def ak pëstéef bi ñu ci àndal ak dogu gi di ñaan yàlla dëgëral leen musal leen ci ndog yeeg dëgg saraxi seytaane yi nga xam ne lu bon rek lu baax rek la ñuy bañ a gis dañuy bañ mu wéy musal leen ci te musal na ci ñun ñëpp kon xam gu ñu xam ne lii ay tombale yu mat a yeete mat a laabire moo tax ñu tànn tomb bi ngir ñu waxtaane ci tey tomb bi ñu njëkk a wax muy barkeelu barke bu ñu ko waxee mbootum suñu boroom la mu yor di ko def ci ku ko soob ak fu ko soob ca nam ko soobe bu ko defee ci dara loola day yokku di màgg njariñ lu bari di ca juddoo waaye bu ko génnee ci mbir loola njariñ la day néew mbaa mu far ñàkk sax te itam ak du desu ci yaakaar ak yokku mooy li sëriñ bi wax ne barke bu duggee ci lu néew da koy baril bu génnee ci lu bari da koy néewal ñu gis ne kon barke bokk na ci ay li ñu koy xame du lu ñuy mën a làmb di ko daj baa ñu koy xool di ko gis waaye lu ñuy seetlu la di ko xalaat lépp loo xam ne am na barke ñi am xelaat bu ñu ko seetloo dañuy gis ne loolee njariñ la day yaatu te it day yokku waaye loo xam ne amu ca njariñ la day néew te it day dellu ginnaaw day gën a na sax kon daal mën nañu wax ne loolu mooy barke nag sunu borom da koy def fu ko soob dana ko def ci ay jëmm yoo xam ne dañuy barkeel ñu ngi jàng ci alquran yonent yàlla Isa alayhi salaam bi ko waajuram indee ci jamono ci anam ji mu ñëwee ñu bari amoon ci jaaxle ay njort tàmbalee ñaaw ba ko suñ borom xamalee waajuram ne ko rek ku ñëw di la laaj rek moom na nga ko joxañ ko xale bi mu waxal boppam ñi ko joxañee moom moo waxal bopp ne inni abdullahi aateni alkitaba wa jaalani nabiyan wa jaalani mubarakan aynama kuntu wa awsayni bis salati wa zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya mu ne moom jaamub yàlla la mu ñaan yàlla Isa moo waxal bopp ne jaamub yàlla la boo xam ne yàlla xamal na ko téere yi nga xam ne ñoom la fekkoon ci jamono muy Tawraat ak Injiil def na ko da koy def it mu doon ab yonent bu doonee mag dana nekk yonent te itam ku barkeel lay doon fu mën a nekk yàlla dénk na ko mu ngi dund
di topp waajuram wu jigéen tey yàlla defu ko muy borom doole ji notaate ak a néewal doole ñi mu ko ëpple tey nekkul kuy texee di kon ci biir waxam jooju waxaale na ci ne moom ku barkeel la ci alquran mi ngi wax ay yëf yoo xam ne yu barkeel la garab gi ñuy wax zaytun garab googu suñ borom wax na ne min shajaratin mubarakatin zaytuna la sharqiyatin wala gharbiya di garab googu nee na garab gu barkeel la am na ay barab ci suuf yu mu wax ne itam yu barkeel la pàkk bi yonent yàlla Muusa doon diyaale borom wax na ne bu barkeel la baytul maqdis fa mu nekk barab yooyee fu barkeel la Makka ak Madina xorum yooyee barab yu barkeel la yooyu yëpp wax na ko ci alquran kon suñu borom saxal na ne barke dana nekk ci ay jëmm dana nekk ci ay barab dana nekk ci ay jamono weer wi ñu toll di weeru ramadan dañuy wax shahru ramadan al mubarak weer wu barkeel la woo xam ne lu ci ab jullit jëf ci lu baax day barkeel maanaam day yokk lool bari lool tey daa bari ay njariñ yu mu làmboo ak yiw ak i yokkute kon weer wi dañuy wax ne wu barkeel la alquranul karim suñu boroom wax ne lu barkeel la kitaabun anzalnaahu mubaarakun kon barke daal yi muy nekk dana bari dana nekk ci ay jëmm dana nekk ci ay barab dana nekk ci ay jamono dana nekk ci ay mbir dana barkeel mbaa mu ñàkk barkeel ab sëy wala ab liggéey wala barab bu dëkk wala yu mel noonu yëpp barke dara ca nekk mbaa mu ñàkk ca nekk kon barke lu yaatu la loo xam ne mën naa nekk fu baree bari bu ko defee nag kon ndegam nii la amee njariñ nga xam ne lu mu nekk yokk ko ba def ca njariñ ci coobare suñu boroom moo tax ñi am xel mu rafet ñëpp dañuy bëgg di ko am dañuy bëgg di sàkku barke kon mooy barkeelu mooy nga fekk lu am barke nga bëgg a am ca barke ba kon loolu mooy barkeelu kon lu sax la ci alquran sax itam ci sunna ndax bu alquran waxee ay yëf yu barkeel rek déggee ne kon yëf yooyee mënees na caa sàkkoo barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moom mooy barabu barke mooy ndabul barke li nga xam barke yëpp ci lay jóge ginnaaw bu mbàyyi ko ci sunu borom subhanahu wa taala nga xam ne ku barkeel la woon koo xam ne lu masalaal rek bu barkeel benn tibub ñam daana ko bu ko masaa yëkkati joxe ko ci loxoom bu tedd ba junni nit man caa lekk ba doylu bu masaa joxe benn buuxum ndox junni nit man caa naan ba doylu bu masaa tifli cem teen mu fees dal ak ndox lu masalaal loola di yokk ba faw loolu nga xam ne bu jàngee siira ci ay jaar-jaaram dañ koy gis bu baax a baax moo taxoon na saxaaba yi daan barkeelu ci moom bu ñu demee ci asaar yi dañuy gis ne yonent bi wax nañ ne sallallahu alayhi wa sallam fu masaa toog saxaaba yi dañuy xër ci moom di bëgg a barkeelu ci moom nga xam ne bu dee tifli dañ koy njëkkante ku nekk bëgg aw lor wa ngir barkeeloo ko su watoo ñëpp xëccoo kawar ga ngir di ko barkeeloo bu jàppee ñuy xëccoo njàpp ma ngir bëgg koo barkeeloo kenn ku nekk di bëgg mu ñëw ci sa barab ngir nga am barke ku nekk it bëgg am lu bokk ci moom loo xam ne danga koy barkeel ku nekk bëgg di ànd mu jiite la julli ndax nga am barke kon loolu day wane ne kon lu sax la lu ñu daa def la loola nag moo royaat jullit yi di ko def ci lépp lu ñu yaakaar barke muy wéy ba ci suñu jamono ji ñi bëgg lu baax te gëm barke di barkeelu ci fépp fu ñu yaakaare barke ci ay jëmm ak i barab ak i jamono ak i yëf nan la ñuy barkeeloo mooy nan la ñuy sàkkoo barke
barkeelu des na ko def ci ay anam yu wuute, ci ay defin yu wuute. des na barkeelu ci jëfandikoo li am barke. loo xam dafa am barke boo ci bëggee barke te ñuy lu ñu jëfandikoo da ngay jëfandikoo loola rek ci anam gañ baaxoo jëfandikoo loola ca nga koy jëfandikoo rek te ànd ca ak pas-pas ak worma bu defee loola barke ba ca nekk da nga ko mën a jot. bu dee ndox mu barkeel ni ki zam-zam ndox mu barkeel la boo ci bëggee barkeelu kon da nga koy naan. aw ñam boo ci bëggee barkeelu da nga koy lekk. jamono boo ci bëggee barkeelu da nga cay def lu baax ci biir jamono ja. weeru koor wi ñu nekk boo bëggee barkeelu ci weeru koor wi da ngay jaamu yàlla ci biir weer yi da nga ci jàng alquran mbaa nga ciy tudd yàlla ginnaaw bi nga wooree jëmmi jamono yi bëccëg yi di ci ñaan di ci jëf mboolem xeeti jëf yu baax yi di ci joxe di ci jokk bokk di ci def lépp lu baax. kon jëf yu baax yi ngay def ci biir jamono ji barkeel yaa ngi barkeelu ci jamono jooju. barab bi am barke boo ci bëggee barkeelu da ngay dem ca barab ba teew fa barab ba. boo demee ca barab ba boo fa toogee maa nga dox fa maa nga xool barab ba ànd ceeku teewlu nga xam ne kon yaa ngi jëfandikoo barab bi daal su boobaa kon ka nga ca jëlee barke. kon barkeelu li ci jëkk mooy li am barke te nga bëgg caa barkeelu da ngay jëfandikoo loola rek ci anam gañ ko war a jëfandikoo ca nga koy jëfandikoo rek. bu dee lu ñuy lekk da nga koy lekk, bu dee lu ñuy naan nga naan ko, bu dee lu ñuy sol nga sol ko, bu dee fu ñuy toog nga toog fa. bu dee jamono nga def ca jamono ja lu baax te yéene ca sàkku barke. kon bokk na ci anam yi barkeelu mooy li ngay barkeeloo ngay jëfandikoo ko ci anam gañ ko baaxoo jëfandikoo te ànd ci ak pas-pas ak yéene ak wormaal ak fonkeel. kon loolu aw yoon la ci barkeelu. bokk na ci anamu barkeelu itam nga ki am barke nga di ko liggéeyal. liggéeyal ku barkeel dana tax a am barke. sëriñ baa ngi wax ne barakatun bi nayli xayri ni'ma tunsil muridina ana al xidma. mu ne taalibe yi nga xam ne ñu ngi sonn ci di ko liggéeyal bis bu ñu amee barke bay juddoo ci liggéey ba coono bu ñu dajoon ci liggéey ba daañu ko fàtte. ñu déggee ci ne kon liggéeyal ku baax dana tax a am barke. kon liggéeyal ki nga bëgg barkeem ki nga soxla ki ngay sàkku ci barkeem nga liggéeyal ko loolu kon dana tax a xam barke. moo tax ñu jàng ci nax jox ay xaaj mi wax ne wa zur xiyaar al ulama wa saalihin wax dimhumu lillahi jalla kulla xiin watlub duaahum wa minhum abada kun za tabarrukin wa tasdaadal huda. kon liggéeyal ku am barke dana taxa am ca barke ba. liggéeyal ku am barke dana tax suñu borom itam jéggal la. ba muy wax yi ñuy kafaara bàkkaar limaale woon na ca wa xidmatin li kulli saalihin muti'. liggéeyal waa ju baax ji topp yàlla ji sell liggéeyal ko dana far bàkkaar. wa kullu man ahabbani wa kullu man ahabbani aw maala ilayya fa zuqhu hudan aw maala wa kullu man xadamani aw zaara fa najihi waxfir lahu aw zaara. kon liggéeyal ku am barke des na ci sàkkoo barke mooy ci liggéeyal. barke des na ko sàkkoo ci sàkku ñaanu ku am barke. ku am barke kon sàkku mu ñaanal la dana tax nga am ci barke ba mu am ba mu yor. moo tax saxaaba yi dañu daan ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mu di leen ñaanal ñoom ci seen jëmm daanañ indi seeni doom it ci moom ngir mu ñaanal leen ngir ñu am barke. am na ci ñoom ñoo xam ne barke topp na leen bu ñu xam ci ñaan bu mu leen ñaanal ñu doxe ci doon ay borom xam-xam yu mag ku mel ne Seydina Abdullah ibnu Abbas ak ñu mel noonu. kon ñaan dees na ci sàkkoo barke dem ci ki nga xam ne
mooy borom barke ku ñu yaakaar ci moom barke nga dem mu ñaanal la loolu tam ci anam gi ñuy sàkkoo barke ci anam yi ñuy sàkkoo barke la bokk na ci ñuy sàkkoo barke itam tàmbali looy def nga tàmbali ko ci bis bu barkeel mbaa ci jamono ju barkeel walla nga sàkku ci ku barkeel mu tàmbalil la booy tàmbali jàng xam-xam jàng alquranul karim sàkku booy tàmbali jàng nga dem ci ku barkeel mu njëkk laa bindal njëkk laa sax nga tàmbalee am njàng ci moom ma barkeel loolu dana tax ñu yaakaar barke ci xam-xam bi nga xam ne moom la nit ki di am bu fekkee ne ab sëy la bu ñuy bëgg mu barkeel ñu fasloo ko ku ñu yaakaar ci moom barke fase ko ci barab bu ñu yaakaaree barke ci jamono ju yaakaar barke loolu lépp kon des na ko def kon des sàkkoo barke ci ba ngay tàmbali mbir ma nga bëgg mu barkeel nga tàmbalee ko ci fu barkeel ñu barkeel tàmbali la ko ci jamono joo xam ne ju barkeel la loolu bokk na ci ni ñuy sàkkoo barke bokk na ci ñuy sàkkoo barke itam màggal ak wormaal borom barke ku am barke nga màggal ko wormaal ko dana tax nga am ci barkeem ñu ngi jàng ci nax ju qadaayil xaaj wax ne wa qiila inna nafa man taallama niita bi ijlaali shuyuuxi al ulama ma ngi wax feneen ne bi qadri ijlaalika shaykhaka tafuuz bima turiidu wa bihi al yumna taxuuz mu ne ci kem ci wax nañu ne borom xam nee nañu kuy sàkku xam-xam te bëgg am barke da ngay màggal ka lay jàngal te màggal la ngay jàng màggal xam-xam màggal borom xam-xam yépp rawatina borom xam-xam ba nga xam ne moo lay jàngal wax ne mooy tax ci xam-xam ba barkeel nga mën caa jariñu nee na nu sëg màggal sëg sëriñ foo ca àgg rek ci dayo jariñu da ngay jariñ ci sam njàng foofu lay yegg barkeel ga it noonu lay demee kon wormaal ak barkeel ak màggal lu barkeel ak lu am barke loola bokk na ci li ñuy sàkkoo bokk na ci li ñuy sàkkoo barke bokk na ci li ñuy sàkkoo barke itam ku la yàlla booleel def ko muy sa kilifa nga war koo déggal war a topp ay ndigal war a bàyyi ay teram war koo sonnal nga sonnal ko loolu des na ci sàkku barke wax nañu loolu misaal li ñu wax rek benn misaal la ci kii sàkku xam-xam ki ko jàngal mooy ab sëriñam la ko yàlla booleel kon màggal sëriñ ba ak liggéeyal ko loola ci lay sàkku barkeem doom ji yàlla booleeg waajuram déggal waajuram sonnal ko sàkku ngërëmam dana ci jëlee barke jigéen ji ànd ak am borom kër ànd ak topp borom kër ba ci lu neex yàlla ak sonnal ko ngir yàlla ak muñ ay jafe-jafe ya muy dund ak i coonoom loolu itam des na ca amee barke sëriñ bi am wasila taalib bi am wasila itam topp wasilaam ca lam koy digal di bàyyi lam koy tere di ko liggéeyal loolu itam des na ca sàkkoo barke képp ku la yàlla booleel muy kilifa ci yow ngeen ànd ca na ko suñu borom santaane nga toppe ko noona jëfe ko ngir jëm yàlla loola dana tax nit ke bu fa jógee ba léegi si biir mu am barke ngir jëf jooje nga xam ne moom la def mooy topp gam topp ndigalul yàlla ca kam ko topploo kon topp ki nga war a topp jox ko cër bi nga ko war a jox te yàlla tax loolu dana tax a am barke bokk na ci tax am barke itam lépp mbir mooy dugg nga defee ko nañu ko santaane nga defe ko nu ko yàlla diglee lu ci yàllay tere nga moytu ko loola dana tax mbir moomee la nga ca soxla ci barke nga mën ko caa am moo tax bu ñëwee ci mbiri sëy
am na xadis buy wax ne aksaru nisaai barakatan aysaruhunna muunatan, jigéen sëy yi ëpp barke ci sëy jigéen ñi mooy sëy ba gën a néew coono buñ ca teg boroom kër ba. ndax xam nañ ne can li gën a néew ci can lañ wutal ab tolluwaay ci ngirum Imam Malik, waaye li ci gën a bari amul fu mu yam, ba tax na nit mën naa sonn lool ci soxna sa muy jël ñàkk ci alal ju bari da cee coono bu méttee métti, te bu boobaa du tax ñu jàppee ko lu xaraam. waaye nag li gënal yàlla gënal lislaam mooy ñu bañ a teg borom kër bi coono bu bari ci soxnaam. kon ke topp ndigal loolu bañ a tege coono, kon ku gën a topp rek mooy ëpp barke. boo demee ci wàllu fàggu ak liggéey, alquran mi ngi wax ne kii liggéey alal di fàggu alal te di ci jëfandikoo li yàlla tere muy riba, alal jooje yàlla da ciy génne barke. waaye ka cay def la yàlla santaane di joxe azaka, moom yàlla day def barke ci alal ja. yamxaqullahu riba wa yurbi sadaqaat. kon yàlla day dindi barke ci jëpp alal joo xam ne riba nga ca, waaye day barkeel alal joo xam ne dañ ko fàggoo ci anam gañ digle te ci di ca génne àq ya nga xam ne moo ca war, te la ca jiitu mooy génne azaka. kon mbir mu nekk nga defe ko na yàlla bëggee, ku ko defe noona dana tax nit ñu am barke ca mbir moomu, waaye ñàkk koo defe noonu nag dana ca xañe barke. kon yépp ay yoon la yu ñuy jaar ngir mën a am barke. kon anam yi barkeelu lu yaatoo yaatu la, loo xam ne ëpp na nit ñu ko baree bare fooge. kon loolu ñu bàyyi ci xel baax. ma ni su ko dajee dañ cee tudd rek ay misaal ci anam yi ñuy sàkko barke, waaye ëpp na li ñu tudd, waaye lii ay benn misaal rek la yuñ ci mën a wax. li ñu war a moytu ci barkeelu mooy di barkeelu ci lu amul barke. loo xamul amul barke nga ci wut barke, loolu moom lañu war a njëkk a moytu. jekki-jekki rek ay wax juddu ñu ne barab sàngam nàngam, mbooloo mépp riir dem ci barab boobee di fa dem, moo xam barab ba ak garab la, mbaa aw tund la, mbaa ab teen la, mbaa barab nangam ak i nangam, ñu wax ca loo xam ne amul sukkandikukaay bu wér, mbooloo di fa dem di fa dem ne dañuy barkeelu. loolu mooy li ñu war a njëkk a moytu, mooy di wut barke ci lu ko amut. lépp loo xam ne yàlla waxut ne am na barke, yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxu ko, dëppoo wut ak yañ daa wax ne mooy am barke, kon yooyee deesu ca barkeelu. kon mbooleem yi nga xam ne yu yàlla bind la, lu yàlla bind lu ne sax war na mën a am barke, ndax bindub yàlla ba, waaye daf ca am nag loo xam ne moom loola la fësal ne lii moom nañ ci sàkku barke, dañ ko ca sàkku. kon yi yàlla bind muy ay garab, mbaa ay doj, mbaa am ndox, mbaa ay barab, mbaa yi demee noonu yépp, loo ci xam ne saxul ne am na barke deesu ca barkeelu. garab waxoon nañ ne garab gi ñuy wax zeytoon loolu alquran wax ne am na barke, kon garab googu mën sa cee barkeelu ga mooy nga di ko jëfandikoo, nga di ko lekk doom ya, mbaa nga jëfandikoo diw ga wala yu mel noonu. loolu kon am na barke. ndoxum Zamzam am na barke. am na ndox yu bari ci ay barab yu am barke yoo xam ne lu ñu nattu la ba xam ne ndox yi am nañu barke. ay doj, wenn doj lañu siiwal ak amam barke, ñu yoonal ku cay barkeelu ci anam bu yoon rëdd, mooy alxajarul aswad, doj wu ñuul wane ca kaaba ga, ñu yoonal ci kuy wër kaaba ga di door a dem màkk di wër tawaaful qudum, yoon wu njëkkoo mu teg loxoom ca, mu fon dojo su ko mënee, bu ko mën mu teg ca loxoom loola aw doj la, waaye saxal nañu ne des na ca barkeelu ci anam gii ñu wax noonu. kaaba ga des na ko wër, barab la
boo xam ne barkeelu ga saxal nañ ko ci wër. kon lépp loo xam ne ci bindeefi yàlla yii di ay yëf la rek du ay jëmm fuñ ci loo ci xam ne waxuñ ne barkeel am na barke mbaa ku baax ku am barke sax fa ba barkeel ko deesu ca sàkku barke. kon kuy sàkku barke danga koy sàkku ci lu yoon saxal ne barke nga ca waaye deesu ko sàkku ci loo xam ne ak fétal la ak i fent ak i wax yoo xam ne amul sukkandikukaay yu wér. kon lépp lu ñuy barkeeloo ci ay yëf rek daa war a doon loo xam ne yoon saxal na ñu barkeeloo ko. kon jekki-jekki rek di dem ci ay garab ci barab sàngam di ca barkeelu te santaane wuñu dem nga loola bi daal lañ koy tuddee loolu dañ koy moytu kon ci barkeelu. Seydina Umar ibn Xattaab radiyallahu anhu ci jamonoom garab ga nga xam ne fa la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam toogoon ba mu jaayanteeg saxaaba ya ca Hudaybiya ba muy garab googee ginnaaw fi Yonent bi jógee sallallahu ba ci jamono Seydina Umar nit ñi dañ doon dem ca garab ga di ko siyaare aka barkeelu ca garab ga ci anam goo xam ne bokkut ak gi yoon santaane. dafa digle ñu dagg garab ga. garab goo nga xam ne barkeel na ndax garab goo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam toog na ca ker ga moo mbooloo mu bari ci ay saxaabaam ñu jëf fa jëf ju rëy ju alquran di nettali. garab gi ci boppam alquran tudd ko tudd ko laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayi'unaka tahta ash-shajarati fa'alima ma fi qulubihim ba aaya ba àgg. garab gi ne ku ne xam ne barke am na fa waaye anam dañ ko doon ba defee moo jaarul yoon mooy dem ca garab ga di dagg ca di ko xëy na di ko sa jëmm mbaa nga di ko raay yooyu yëpp dañ koy moytu ci lu ñuy barkeelu ndax raay lépp loo xam ne néew nañ ko laal ci barkeelu ga ak laal la lu mel ni alxajarul aswad nga xam ne barkeelu ga laal la loo xam ne yoon waxu ne ku ca barkeeloo na nga ko laal kenn du ca barkeeloo laal yaa ngi cay barkeeloo jëfandikoo ko ci anam gañ baaxoo jëfandikoo loolee. kon bépp jëfandiku boo xam ne barkeelu goo xam ne defin wa ak sos la lu mel ni wër moom benn barab dong lañ wërlu ci àdduna sépp muy Kaaba ga dong mooy barab boo xam ne wër ko ndigal la lu ñu santaane. beneen barab bu mën a doon muy ak garab muy ab néeg muy lu mën a doon leneen deesu ko wër ngir na da ngay bëgg tuyaaba ba da ngay sàkku barke ndax wër du luñ yoonal ci barkeelu wala ci jaamu lu dul ci barab ba nga xamee ne ca la ko yoon yamale. kon ku ko fa weesale yóbbu ko ci yeneen barab ci yeneen i anam rek su boobaa loola lu mat a moytu la. kon taf sa jëmm ca la ngay barkeeloo moo xam ak garab la moo xam ab béréb la boo dem nga di fa taf sa jëmm di ko ca bomb loolu itam wala nga di ko laal ak sa loxo te barkeelu ga nekkul lu yoon ne laal mooy barkeelu ga yooyu yëpp kon yu mat a moytu la. kon daal anam yi war a moytu mooy defin woo xam ne yoon santaane wu ko defin yoon santaane wut wu nekk rek lu ñu war a moytu la ci fu ñuy sàkkoo barke ak ku ñuy sàkkoo ci moom barke. kon xaj na mas naa doy loolu ci boobu tomb. ñu ñëw ci tomb ñaari muy ziyaara baatu arab la li muy firi mooy jóge ci béréb ci laa ko arab rek li muy firi mooy dem ci barab dem ci fekki jëmm mbaa fekki barab dem ci barab mbaa ci jëmm ngir lu tax ngir yitte joo ca am yitte joo am ci dem ga nga xam da ngaa soxla da ngaa bëgg a dem ci jëmm sàngam
mbaa nga soxla ci bar sàngam nga jóg dem fa loolu mooy ziyaara ci làkku arab bu dee ci diine nag ci diine bu ñu waxee ziyaara mooy nga jóg di seeti ku baax di seeti jëmm ju am ngëneel jëmm ju am ngëneel nga dem jóg di ko seeti ngir jëmm yàlla ngir ngëneel la yàlla def ci moom nga jóg di ko fekki ngir ngëneel la yàlla def ci moom nga màggal jëfi yàlla ca moom ak sàkku barke ak njub ca moom kon des na ziyaare jëmm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daanañ ko ziyaare bi mu fi nekkee ñu baax ñi itam ñam jamononteeloon daanañu leen ziyaara loolu moo doon wéy ba ñu baax ñi ñëw ginnaaw bi ñëpp am suñu borom def ci ñoom ngëneel ñu yaakaar ci ñoom ak njub ak barke des na jóg di leen ziyaara ji mooy des na jóg di leen fekki kon yonent yee ci jiitu awliyaa yi muy wàllu yàlla yi topp ca boroom xam-xam yi jëfe seen xam-xam ak nit ñu baax ñi sell te farlu ci jaamu yàlla ñu ñëpp ñu ñuy ziyaare lañu kon des na ziyaare ay jëmm yuy dund ci kaw suuf ñuy jóge ci barab di leen fekki ngir sàkku ca fekki ga ngërëmul yàlla mi leen baaxal nga xam ne jëfi yàlla ji ngay wane ne ànd nga ci li yàlla def màggal gi ko yàlla màggal ba def ci moom ngëneel loola saf na la neex na la ngay jóg di ko fekki ngir xam ne nangu nga li yàlla def nga di ko siyaare ngir loolu di ko siyaare ngir yaakaar ci moom barke di ko siyaare itam ngir yaakaar njéggaluk yàlla wala yaakaar ak njub gooy jële ci teew ga ngay teew ci moom ak wax ja ngay wax ak moom loolu kon ay jëmm des na ziyaare moo tax sëriñ bi di wax ne wa zur xiyaar al ulama wa saalihin waxdimhum lillahi jalla kulla xiin wa tulub duaahum wa minhum abada kun za tabarrukin fa tasdaad al huda na nga ziyaare ji tànnee fi boroom xam-xam yi ak nit ñu baax ñi ngir yàlla te ngay sàkku seen ñaan tey sàkku seen barke fa innama ijlaalu aalimin amil ijlaalu rabbil arshi fii ma qad nuqil mu ne màggal boroom xam-xam buy jëfe xam-xamam ngir yàlla loolu ci màggal yàlla la bokk ndax mbirum yàlla nekk ca moom kon ñi ñuy màggal ñëpp ñi ñuy siyaare ak leen màggal kon siyaare googu ak màggal googu lu ñu santaane la lu ñu sopp la kon atteem mooy ne lu ñu sopp la waaw atteem lu ñu sopp la sopp nañu kon nit ki di ziyaare képp ku mu jàpp ne bu ko ziyaaree jële ci ak yokku ci diine ak ci wàllu yàlla kon lu ñu sopp la moo tax ñuy bëgg ku jóg di ziyaare ji nit ku baax wàllu yi wala borom xam-xam nga jàpp te jiital yéen ji sell ci dem nga ngir nga mën a jariñoo kon des na ziyaare ay jëmm yuy dund ci kaw suuf des na leen ziyaara su boobaa atteb ziyaar boobee lu ñu sopp la sopp nañ ko maanaam lu ñu bëgg la ku koy def ndax njariña nga ca ak yokkute ci wàllu ci àdduna ak ci dunduk àdduna ak ci dunduk alaaxira moo tax loolu dana ami teggin mooy ki koy def na ko def te yàlla rek tax bu jóg di ko ziyaar ji na ko yàlla yëkkati na jóg ngir jëmmi yàlla ngir la yàlla def ca kooka ci luy jariñ jaam ñi di jegeel jaam ñi yàlla nga jóg di leen siyaar yi ngir sàkku ji loola nga yéene loolu kon sellal sa yéene jàpp ne da ngay jëf da ngay def lu baax da ngay jaamu yàlla soo demee kon nga warmaal ko màggal ko warmaal ak màggal ki ngay siyaare ci teggiini siyaare la bokk warmaal ki ngay siyaare ak màggal ko bokk ci warmaal ga ak màggal ga nga ami teggin ci booy jotaayoog moom di toog toogin wu yaru di suufel sa kàddu di damm sab gis di toroxlu yooyu yëpp ay teggin la bañ a yëkkati say kàddu bañ a coow bañ a buuxante bañ a werante bañ a xëccoo
bañ a def lenn loo xam ne rek luy jaxase ak dal lay doon nga moytu ko. kon loolu mooy bokk lenn la ci teggi ni ziyaare ku baax ku ñuy ziyaare te mu nekk ci jamono di dund. ni ñuy defee ni ñuy ziyaare ñu baax ñi dund ci jamono nga bokk ak ñoom jamono mën a yegg ci ñoom noonu ñuy ziyaare ñi fi nekkoon ñu baax ñooñu bu ñu fi jógee ba dëkkaale seen borom fa ñu leen denc muy seeni rawda dem ziyaare ji barab yooyu it bokk na ci barab yi ñuy ziyaare bokk na ci ziyaare dem ci barabu ku génn àdduna koo xam ne ba muy dund kuñ daa ziyaare la wala ku matoon a ziyaare la ab yonent mbaa wàlliyu yàlla mbaa boroom xam-xam bu sell mbaa nit ku baax ku ñu dëppoo ci ku ñu bari dëppoo ci baaxam ak sellam kon jóg ziyaare barab yi ñooñu bokk na ci li ñuy siyaare bokk na ci ñi ñuy siyaare kon ku fi nekkatul ku dundatul ci zaahir ci àdduna ji nekk barsax des na ko siyaare ji moom it siyaare boobu moo ko siyaare gee ñooy bokk yéene mooy sàkku ak yokk ci wàllu yàlla li ñuy wax madat mooy sàkkoo yokku ci sa boroom ci sa diggante ak sa boroom maanaam dolliku pas-pas ak dolliku leer ak dolliku barke ak dolliku lépp lu lay gën a jegal sa borom nga dolliku ca loolu la ñuy wax madat. kon sàkku ak dolliku ci sa diggante ak sa borom loolu la ñuy sàkku ci ziyaare kuy dund ku baax kuy dund loolu it dañuy sàkku ci ziyaare ku fi nekkatul ci di dund ci zahir. kon nga jiital yéene yi ne da ngay ziyaare ji ngir yokku nga sàkku yokku ci sa diggante ak sa borom te mooy madat. jàpp mën nga yéene it ne da ngay sàkku ngir sàkku yàlla jéggal la ci siyaar bi ngay def ni yàlla jéggal la ci ndax siyaar kiy dund ku baax ki dund ak ku baax ki fi nekkul siyaar leen mën naa tax yàlla jéggal nit ki ay bakkaaram. fasit ci siyaar bi ne da ngay siyaar ji ngir sàkku barke ci siyaar bi dem gi ngay dem ci moom ci jàkkaarloo kii dund di ko xool mu di la xool wala nga dem ca barab ka fi nekkul toog fa teew fa loolu dañ cay sàkku barke moom it. kon nga yéene ci ziyaara bi yokkute ziyaara ngir jëmm yàlla ngir màggal kii ngay ziyaara ngir yàlla waaye ngir sàkku yi ñu wax mooy dolliku ci wàllu yàlla sàkku barke sàkku ak njégal. am na ay bayit yuy wax ne Cheikh Mouhamadou Fadil ak Cheikh Ahmadou maam Cheikh Mbay ñoo ko jokkalante ci mbirum ziyaara mooy lillahi qawmun isa xalloo bi manzilatin xallan nada wa alat fi ljawwi anwaaru tashtaaquhum kullu ardin yanziluuna biha ka annahum bi baqaa'i llahi amtaaru. dañ cee wuute am na ñu wax ne bayit wu njëkk wi lillahi qawmun isa xalloo bi manzilatin ku baax a ko waxoon mooy yéemal yàlla moom de am na ñoo xam ne am na ay gaay yoo xam ne barab bu ñu dem tabuk sunu borom feeñ ca barab ba ay leer fenk ca barab ba. nee nañ bay woowu ku baax a ko waxoon maam Seex Mbay teg ca ne tashtaaquhum kullu ardin yanziluuna biha ka annahum bi baqaa'i llaahi amtaaru. mu ne ñu kooku de ñu mel noonu de barab bu ñu dem suuf yépp dañ leen di namm ndax dañoo mel ni ab taw ci suuf ni taw di dundale suuf di ko naatal di ca defu yokku bu ñu demee ci barab ñu baax ñooñu bu ñu demee ci barab noonu la ak yokkute di amee ca barab ba noonu la fa naataange di amee. ñu wax ne Cheikh Mouhamadou Fadil moom moo ziyaar ji woon maam Cheikh Mbay ca Louga maam Cheikh wax ñaari bayit yee daa am ñu ne ñaari bayit yépp moom moo ko wax am ñu ne daa jàng bayit yee ba noppi rek teg ca wii mel ni kuy dalal Cheikh Mouhamadou Fadil di ko wax ne ko ñëw gi nga ñëw fii lu am solo la ndax ñi mel ni yéen bu ñëwee ci barab
tabu suñu borom dafay feeñ ak leeram feeñ fa ak yokkute ak naataange am fa. Cheikh Mouhamed Fadil tontu ko radiyallahu taala anhuma ñoom ñaar ñëpp ne iza laqitahumu aw kunta zairahum bi yumnihim faraqatka dahra aw zaaru is bi ziyarati talqa kulla makrumatin wa yantafi bi liqaai alfaqru wal aaru. mu ne ndax Sëñ Fallu tekkee ne ko waaw ndax ñooñu de boo tasee ñoom mooy buñ la fekk see nga nuyoo ñoom wala boog yow nga dem fekki leen ci seen barke ñoom ñaar ñëpp ki fekki ak ki ñu fekk si ku mu ca man di doon ci seen barke ci ngay tàggoog ay bàkkaar ndax ci ziyaara bi ci ngay amee bépp teraanga te ci ngay tàggoog ak ñàkk ci ngay tàggoog gàcce. kon daa am ñoo xam ne dañu ne ñaari bayit yee yëpp maam Cheikh a ko wax, ñaari bayit yëpp Cheikh Mouhamed Fadil wax ko. am ñu ne ñaari bayit njëkk yee ku baax a ko waxoon moo waxoon ñaari bayit njëkk yi maam Cheikh wax isa laqitahumu ji Sëñ Fallu tekki is bi ziyaarati. lu ñu ci mën di doon rek day saxal ne ziyaare ku baax danañ ci jëlee yokkute, barke ak njëggal ak mucc ci lépp loo xam ne doon nga ko ragal ni ki gàcce. kon nit ki fas loolu buy ziyaare ji kii dund mbaa muy ziyaare ki fi nekkul, loolu bokk na ci teggin. ki fi nekkul nag ci zahir nekk barsax nga di ko ziyaare barabam am nay teggin, ginnaaw pas-pas beeg yéene jeeg yi ñu wax yépp. bu nit ki ñëwee di ziyaare na jàpp ci xelam ne kii muy ziyaare si te mel ni ku fi néewul mi ngi fi, nam ko daa fekke ba muy dund na jàpp ne noonu la koy fekke bi mu nekkee barsax. bi muy ñëw bi mu ñëwee mi ngi koy gis, bi muy wax mi ngi koy dégg, ni mu mel mi ngi koy xam. teggin yi nag yam daa am ak moom kon ca ba muy dundu zaahir na ko am ak moom. kon buy ñëw na ànd ak teggin yu mat sëkk ak yar. bu yegg seen na nuyoo asalaamaaleykum, ndax asalaamaaleykum jooju ngay wax moom da koy dégg. boo ko fa fekkee da lay fay. xam nga nag ñu nekk barsax am na jamono dañuy ne ci seeni barab, am jamono yoo xam ne dañu fa dul nekk. bu fekkee jamono yi nga ñëwee di ko siyaar fekk nga mu ne fa, boobaa boo ko waxee da koy dégg. am na sax ay asaar ay xadis yi wax ne ki fi nekkul sax booy siyaar boo ne asalaamaaleykum dañ ko delloo siyaar ci barab bi mu daal di gaaw ñëw dégg la daal lay fay. kon asalaamaaleykum ji da nga ko wax, da ngay nuyoo, da nga koy nuyoo ni nga xamee ne noonu ngay nuyoo ki ngay siyaar te muy dund. da ngay wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jaare ko ca anam wet ga nga xam ne boo ko fekkoon mu toog ca nga koy jaare te mooy xam nga ne booy siyaare nit wala nga di ko nuyu doo jaar ci ginnaawam, ca kanamam ngay jaar. da ngay ñëw ba ci kanamam nga jàkkaarloog moom wan ginnaaw xibla gi jàkkaarloog moom. ndaxte boo ko fekkoon mu toog noonu ngay def, da ngay dikki jàkkaarloog moom waaye doo ko wan ginnaaw. kon da ngay yem bu fekkee barab ba ngay siyaare barab la boo mën a jaar ci wetu penku, da ngay jaar ca penku toogin wu yaru te ànd ak toroxlu jub wan ginnaaw xibla gi jàkkaarloo ki ngay siyaare, nuyu ko, ñaanal ko. boo noppee nga ñaan lii sa yitte lépp nga ñaan ko ca barab ba nga toog. bu la neexee nga toog ci barab ba nga siyaaree rek ñaan. bu la neexee boo siyaare ba noppi ci siyaar bi nga wëlbatiku jublu xibla, tàllal say loxo ñaan sa boroom ci barab bi nga toog. ndax jëmmi barab bi nga toog day barab bu ñuy nangoo ñaan. barab boo xam ne ku baax a fa nekk, boo toogee ca barab ba suuf sa ko dend ak moom boo fa nekkee boo toogee ca lu ko jegee lépp boo fa toogee ñaan dañ koy nangu. boo demee ci barab yi ñuy limee fi ñuy nangoo ñaan sëñ baa ngi wax ne waadut huna qubur al anbiyaai wa saalihil xalqi wal awliyaai. kon siyaar beeg ñaan gi mën nañoo wute. boo dee siyaar bi da ngay toog jublu jàkkaarloo ki nga siyaare wan ginnaaw xibla gi jubloog moom, toog nuyu ko, ñaanal ko. boo noppee bu bëgg a ñaan nag mën ngaa jóg randu toog ci geneen wet jublu xibla, tàllal say loxo ñaan la nga bëgg lépp.
bu la soobee nga ñaan it ci barkeb ki nga xam ne moom nga siyaare si yàlla fajal say aajo ndax jëmmi barab bi rek toog gi ñaan dañ ciy nangu tawasul gi mooy ñaan ci barkeb ki nga fekk si des na ci nangu ñaan loolu lépp di ñaari ngëneel bu ko defee kon bu noppee it mu daal di jóg nag tàggoowaat wax asalaamaaleykum jam waxoon daal di ànd ak i teggin dellu bu ko defee diir bu la fay nekk kon mu takkoo ki teggin mooy na toroxlu na suufeel kàddoom na ànd ak yar ak teggin na ko defee nii nga xam ne noonu lañ ko waxee bu ko defee du ñu bëgg mbooloo mu bari dajaloo ndoo ci benn barab bu ñuy siyaare ñoom ñëpp ñu dajal toog fa di waxtaan loolu duy teggin bokku ci teggin siyaare mbooloo toog ci barab ba ñuy siyaare toog fa di waxtaan ginnaaw bu ñu siyaare ba noppi loolu duy teggin yonent bi sallallahu alayhi wasallam neewoon na laa taj'alu qabri iidan sama béréb bii bu leen ko def waxtaanukaay kon béréb bu ku tedd ku ñuy siyaare di su fa toog di waxtaan kon ku siyaare da ngay jóg waaye doo siyaare toog sa morom di siyaare toog ngeen bokk toog di waxtaan ci seen mbiri àdduna ak seen yitte mel ni ñu ne ci beneen barab mbaa ci geneen kër kon loolu bokkul ci teggin yëkkati kàddu bokkul ci teggin toog fa noonu rek di waxtaan it bokkul ci ay teggin defe ziar bi nga defe ko nu bokkut ak ni ñu ko waxee duy teggin kon doo raay sa jëmm doo ko taf ci barrière mbaa ab miir mbaa nga yëkkati sa loxo di raay ab bunt loolu lépp luy xeetoog raay ak taf jëmm moom doo ko def siyaar bi rek mooy dem nga dem ci barab ba ngir jëm yàlla teew fa toog ca barab ba nuyoo ñaanal ko loolu mooy jëmmi siyaar bi kon raay ak taf sa jëmm ci barab baag yu xamti ko di daal ay bunt ak loolu lépp bokkul ci ziyaar bi lu ma tamoytu la yëkkati ay kàddu yu kawe lu ma tamoytu la toog di waxtaan it lu ma tamoytu la di gën a mata moytu mooy jaxasoo góor ak jigéen ci barab boo xam ne dañ koy ziyaare loolu sax yoon da koy tere ci gépp anam goo xam ne rek gu mën a ñàkk la da ko koy tere waaye rawatina ci barab yu mel noonu nga xam ne dañ fa war a wormaal diine lool ndax ki ñuy siyaare ci diine rek la fi nekkaloon moom la daa liggéeyal ba yàlla moom ko mu dëkkaale moom kon kooku diine joojee mu doon kii lépp lu diine bañ dañ ko war a wormaal ci fa mu ne wormaal ko moom itam kon loolu lenn la ci teggin yi nga xam ne teggini ziyaare ku fi nekkul la ku nekk barsax bokk na ci ziyaare xabru keneen ku mën a doon koo xam ne koo war a ziyaare la rek donte yaakaaroo ci ziyaar ba barke mel ni nit ku faatu ku ñu rob ci xabru rek bu mën a doon te du jullit mën nga ko ziyaare ji ziyaare xabru ñu sopp la yonent bi sallallahu alayhi wasallam neewoon na maa leen tere woon ngeen di ziyaare ay xabru waaye digal naa leen ko ndaxte dana tax ngeen fàttali ko àllaaxira kon ziyaare ay xabru baax na moom it teggin ya mooy li ñu waxoon sànq ki koy ziyaare bu ñëwee ki ziyaare si xabru bi bu ñëwee mu nuyu borom xabru bi te ñaanal ko daldi wàññiku te bañ a jaar ci kawam bañ a jaar ci kaw keneen itam nag kuñ farob kon ku si ay xabru na moytoo di joggi bàmmeeli jàmbur yi di ci ay tànkam di jàll bu ko def ki muy siyaare rawatina xam naa ka muy siyaare sax du ko def moom waaye kon ña muy dendal it na moytu di leen ko def kon loolu bokk na ci teggini siyaare ku fi nekkul bokk na ci yi ñuy siyaare nag barab boo xam ne ku baax nekku fa nga xam ne barab la bu sell daal bu ñu yaakaar barke waaye du barab bu ñu rob ku baax du barab boo xam ku baax a fa nekk nga di ko fa fekki lu mel ni barab boo xam ne daa am lu muy jëmmal ci jaar-jaari lislaam xew-xew lislaam bu mag dafa amoon ngay siyaare ji barab booba wala barab boo xam ne ak sellug barab ba jëm barab ba rek yàlla da caa bind ak sell yàlla dafa def barke ca barab ba def fa ak leer ngir lu fa xew mbaa lu fa am nga xam ne boobaa jëmmi barab bee la yëkkati moom ngay siyaare ji
xam nga barab ba nga xam ne fa la yàlla doon déeyee rek yonent yàlla Muusa mu jabalu Tuur foofee barab bu barkeel la. garab ga nga xam ne fa la yàlla njëkkoon a waxee ak moom foofee barab bu barkeel la. Makka ak Madina ay barab lañ yu barkeel. al masjidul aqsa barab bu barkeel la. pàkk bu sell bi ñu nekk barab bu sell la bu barkeel la. kon jóg di dem ci barab yu demee noonu loolu des na ko def. loolu ziyaar lay tudd moom jóg dem ci barab bu sell ngir sàkku barke ca barab ba. wala barab boo xam ku baax dafa yàgg dafa saxoon nekk fa ab diir bu yàgg di fa dund ba nekkatu fa ngay dem ca barab ba ngir fàttaliku jaar gam fa jaaru nekk gam fa nekkoon ak sax gam fa saxoon ngay dem ngir fàttaliku xew-xew yooyu ak waaru ca ak di sàkku barke ngir sax gam fa saxoon ab diggante. kon siyaare barab bu mel noonu itam des na ko def. kon def na siyaare ay barab ay pàkk kon ay pàkk des na ko ziyaara. waaye ziyaara pàkk mooy barab rek ziyaara ko mooy dem ca barab ba teew ca barab ba ak xool ko. dem ca barab ba ak xool ko loolu mooy ziyaar ba. boo fa jaamoo yàlla nag wàññiwul dara toog fa jàng alxuraan maa nga julli fa loolu baax na. waaye nag di fa ba daañu di fa xalangu mbaa ngay tibb suuf sa di ko lekk mbaa ngay def yu mel noonu bokkul ci li ñu santaane ci ziyaare ab barab. donte suuf sam jàpp nañu suuf su barkeel la soo xam ne su àndeek ñaanu ku barkeel loola moom lu ñuy jëfandikoo la ci saafara ak fajuk aajo. turbatu ardina bi riixi bandina tashfi li mardina bi ismi rabbina. suuf su barkeel su ca ku barkeel ñaanee tifli ci ay loram des na ca saafara jàngoro ci coobare suñu borom ak ndigalam. waaye kon ci anam googu lay doon. waaye kon jëmmi siyaar ba nag moom mooy dem ca barab ba rek teew ca barab ba dawal sa xel ci xew-xew ya fa daa xew ak jëmm ja fa nekkoon ak la tax barab ba barkeel nga waaru ca toog fa nga xam ne dox ga nga dox ci barab ba ak toog ga nga fa toog ak xool ga nga koy xool loolu mooy barkeelu ga. dem ga nga dem nag ba àgg ci barab ba loolu mooy siyaar bi. jóg gi nga jóg rek dem ca barab ba ngir yàlla loolu tudd siyaar bi. teew ba nga fa teew nag toog ga mbaa taxawaay mbaa xoolee ba nga fa xool mbaa jàng ga nga fa jàng alxuraan mbaa julli ga nga fa julli loola mooy barkeelu ga ca barab ba. leneen lu dul loolu nag boo ko fa defee loo def la rek yow waaye loola tuddul ziyaara tuddul barkeelu. kon daal mën nañoo jàpp ne lii ay tomb la yu ñu tënkoon ci barkeelu ak ziyaara ak ay atte ak i teggiin yu ca aju. su ko defee ñu bàyyi xel rek ci ne ab jullit dañ ko ab jullit mooy kuy wommatu ci ndigali yàlla yi. kon lépp lu muy def rek day jéem a xam ne yàlla santaane ku defe loola noona mu defe ko noona ngir jëmmi yàlla. su ko fee loola mooy tax lam cay séntu ci njariñ ak barke mu am ko ca. su ko defee nu bokkut ak nañu ko sante safaanu lam doon yaakaar di ko wut la cay jële. moo tax kenn du dox ci yëg-yëgu kese ak xalaat ak sa xalaati bopp ak ak sa bakkan ak li la neex ak ni nga ko gisee. diine de su ko defee noonu diine ñi ngi koy defee ci lu mën di doon nga jàng atte yee ca aju defe ko nañ ko santaane tënku ca loolu mooy tax nga di ca jariñu. kon bu ñuy barkeelu mbaa ñuy ziyaara atte yi aju ci loola nañ ko xam te defe ko noona te lañ ca war a moytu lépp itam ñu di ko ca moytu mooy tax liñ ci yaakaar di ko ci séntu ci yiwu tey àdduna ak alaxira ñu mën ko ca am. kon daal xëy na mën nañoo tënk fii kàddu yi di wax ne lépp loo xam ne jub na ci li ñu wax ci ndimbalu suñu borom la ak tawfiqam waaye lu ci jubadi mbaa mu des ci suñu jubadi ak suñu des la bàyyi ko ndax
matadik doomu aadama. ñu ngi jéggulu bu baax a baax ñaan suñu borom jéggal nu ñun ñëpp suñuy bàkkaar ak suñuy rëcc nangul nu suñu jëf yu baax yépp, def jàmm ci àdduna sépp te jiital ci réew yi jullit yépp ak suñu réew mi ak barab bii nga xam ne fi la ñu nekk. yàlla dàq njàqare yépp jeexal ko, indi jàmm ak dal ak yokkute ak mbégte, dàq njàqare ak naqar ak tiis ak ñàkk ak xat-xat ak jafe-jafe lépp lu ñu jàmmal rek yàlla na ko yàlla xaj saxal nu ci ak njub, saxal nu ci ak jubal, xiir nu ci boppam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. yàlla nangu ñaan yëpp ci darajay Cheikhul Khadim. jërëjëf sëriñ Afia ci tomb yooyu nga xam ne am na solo lool leeral gi. ñu dikkaat tuuti rek ci li nga xam ne moom la doon waxtaane ngir leeral mbokk yi nga xam ne xëy na am na lu leen ci raw. mel na ne tomb bi mu doon waxtaane tomb la boo xam ne ñu bari war nañ koo déglu, war nañ koo bàyyi xel itam, ndax ni ma ko waxe woon ci tàmbali bi dañuy jonjoog moom saa su ne, muy li ñuy wax at tabarruk, muy barkeelu ak ziyaare ak atte yi nga xam ne moo ci aju ak teggin yi nga xam ne moo ci aju. sëñ bi dikkal nañu ci lan mooy barkeelu, lan mooy barke wax na ne suñ borom subhanahu wa taala moo koy def ci lu ko soob wala ku ko soob. def na ko ci ay jëmm, def na ko ci ay barab, def na ko tax sax ci ay saa, muy ay jamono yoo xam ne ni ki weer wi joxe na ci misaal. def na ko itam ci mbiri yu ko neex. kon daal ci gàttal barke moom suñ borom subhanahu wa taala moo ko yor te ci li ko neex la koy def. loolu sëñ bi dikk na ci. sax na itam ci sunna Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne saxaaba yi ridwanullahi alayhim ajmain dañ daan barkeelu ci jëmmi Yonent bi ci jëf jum daan jëf, moo xam am njàppoom la, moo xam da daan leewiku wala sax bu daan dagg karawam. saxaaba yi ridwanullahi alayhim dañ daan barkeelu ci loolee nga xam ne moom la Yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon def. kon barke daal lu fi yàgg la, barkeelu itam lu fi yàgg la. sëñ bi ñëw na ci yoon yi nga xam ne moom lañ war a barkeeloo, muy anam yi nga xam ne moom lañ war a barkeeloo. anam yi ñu war a barkeeloo nag mooy nga jëfandikoo li nga war a barkeeloo nañ ko war a jëfandikoo, ni mu saxe ci sariya, ni mu saxe ci diine, nga jëfandikoo ko noonu. bu dee aw ñam la, barkeelu gañ ca war a barkeelu mooy ñu jëfandikoo ko. bu dee ak naan la, ñu naan ko. bu dee loo xam ne ak koor la, ñu koor masalan ngir barkeelu ca bis booba woor ko. bu dee ab barab la itam ñu dem fa teg fa suñ tànk dox fa fàttaliku ña fa nekkoon nañ fa daan dundee ak jaar-jaar ya nga xam ne moo fa nekk, ngir ñu mën a dikkaat dellusiwaat ci mën a jaamu yàlla, dellusiwaat ci mën a fonk li nga xam ne moom la suñu borom subhanahu wa taala digle. waaye nag dañ cay ànd ak yéeney barkeelu. buñ ci àndee yéeney barkeelu rek bu ko defee suñu borom subhanahu wa taala dana joxe yool boobu. sëñ bi dikk ci itam ni ñuy barkeeloo ci nit des na barkeelu ci moom. ni ñu ciy barkeeloo mooy nga di ko liggéeyal. ku am barke ni ñuy barkeeloo ci moom mooy nga liggéeyal ko, ni kii ko saxaaba yi daan def, suñ mag ñu baax ñi daan ko defal ñi nga xam ne jàpp nañ ne ñoom ñu baax lañ, ñu mat a barkeeloo lañ, ñu daan barkeelu ci ñoom di leen liggéeyal. sëñ bi joxe ci ay misaal yu bari ci suñ sang bu baax bi di Cheikhul Khadim radiyallahu ta'ala anhu. wala itam nga di ko ñaanloo ko barke, mu ñaanal la ko. loolu itam dana wone ak barkeelu ci ki nga xam ne moo am barke. wala itam ngay di ko màggal di ko wekk, di ko yëkkati. loolu itam ak barkeelu la ci doomu aadama. wala
mépp mbir moo xam ne jàpp nga ne yell na ci moom nga di ko defal. kon loolu itam day wone ak barkeelu. bokk na ci yi ñuy moytandiku te sëñ bi dikk ci barkeelu muy ñuy moytandiku di barkeelu ci loo xam ne amut barke. donte suñ borom subhanahu wa ta'ala mbiram lépp barkeel na waaye loo xam ne daal xëy na waxuñ ne lii daal lu ñu war a barkeeloo la nga xam ne saxut fenn, waxuñ ko fenn, siiwut fenn, dañoo jekk-jekk rek ay nit fexe ba kerye ko, fexe ba lijjanti ba ne dañ ko war a barkeeloo rek nit ñi daal di jóg jëm fa. loolu itam dañoo war di lijjanti ba mu leer nañ ñi ba nga xam ne lu sax la, bu ko defee ñu mën caa di barkeelu. barkeelu itam am aw yoon ñu war koo defee ni nga xam ne noonu la ko lislaam bëggee. bu dee loo xamante ne bi ak garab la, sëñ bi leeral na ko bu baax, nañ ca war a barkeeloo rek mooy wattu ca meññeen ma lekk, wala ñu baxal xob ya naan, wala ñu dagg ca la nga xam ne mooy gàncax ga, lu mën a doon jëfandikoo ko. waaye itam du loo xam ne dañ koy wër wala ñu ciy taf suñ jëmm wala ñu di ko laal di ko raay ak yu demee noonu. loolu itam doon loo xam ne dafa bokk ci li nga xam ne dañ ko war a moytandiku ci buñ dee barkeelu ci mbir. ñaareelu tomb bi muy az-ziyaara, sëñ bi andi na ci lu leer moom it, mu wone ne ziyaara ci boppam mooy nit ki jóge ci barab dem ci beneen barab ngir joxe ab siyaar. bu dee ci diine nag mooy nit ki taxaw jóg ngir dem siyaare ji barkeelu ci doomu aadama, moo xam jamono yooyu ma ngay dund wala moo xam jamono yooyu nekkatu fa, ñoo ca yam. ab atteem nag lu ñu sopp la ci lislaam, lu ñu sopp la mooy loo xam ne sopp nañ doomu aadama yépp fonk ko di ko def, ndax siyaare ku baax moo xam mi ngi dund ab yool bu mag mi ngi ci, waaye itam dana tax nit ki xolam mën a dellu ci suñu borom subhanahu wa ta'ala ba mu koy mën a toppandoo ci lu baax loolee muy def bu fekkee mi ngi dund. ba tey it bokk na ci teggin yi nga xam ne moom la ñuy ziyaare koo xam ne mi ngi fi ba noppi ñu di ko ziyaare nga xam ne moom mi ngi dund. bokk na ci teggin yooyu nga fay dem ngir ak ñoŋ, maanaam boo demee nga toogin wu jàmbure, maanaam bañ a tàllal say tànk, bañ di yëkkati sa kàddu, bañ di yuuxu, ak it nga def li nga xam ne mooy damm sab gis, bañ fu ne nga xool fa. loolu itam dañ koy aaye. foofu itam sëñ bi leeral na fi lu am solo, mu mel ne yi nga xam ne moom la ñuy bañ ci ki nga xam ne mi ngi fi ñu koy siyaare itam bu fi nekkul itam moom la ñuy bañ. maanaam ni nga war a siyaare ki fi nekkul itam waruma ji nga ko jox ja nga jox cee kee rek moom nga koy jox, ndax ñoo ca yam. kon loolu ñu bari war nañ cee bàyyi xel. mu mel ne ci barab yi ñuy siyaar dafa mel ne da ngay gis nit ñi di coow, di daw, di tëb, di laal ay buntu, di raay ay karo ak yu demee noonu. yooyu itam bokkut ci teggin yi nga xam ne moom lañu war di siyaare, sëñ bi leeral na ko. kon loolu mat naa bàyyi xel bu baax. ñi nga xam ne ñoo koy def jamono ju nekk ci lu mel ne ay màggal ak ay ziyaar yuy xew ci fii ak feneen, ñu bàyyi xel ne kookee tëdd foofa bu fekkonte ne mi ngi fi jàkkaarloog ñoom am na noo xam ne duñ ko doxale, kon bu fi nekkee bu fi jógee jàkkaarloowut ak ñoom te sax mën nañ ne mi ngi jàkkaarloog ñoom, kon bu boobaa loolu war nañ ko bàyyi xel bu baax. kon loolu ñëpp war nañ ko bàyyi xel. mel na ni ñuy def ci màggal yi di yuuxu di jëm ci barabu ku tedd gi, dëgg la cant gi lu war la, sant sëñ bi moom ku ne ko war a def, waaye niñ koy sante lañ wax.
niñ koy sante daal war nañ koo xoolaat waaw niñ koy sante di yuuxu ca kaw naan jërëjëf Serigne Touba di daw di yuuxu ca kaw jëm ca barab ba loolu itam bokkut ci li nga xam ne teggi ni ziar la kon loolu warees na ko bàyyi xel bu baax a baax jaxasoo góor ki jigéen itam lu ñu war a bàyyi xel la ndax am na ci yoo xam ne lislaam da ko bàyyi xel ba nga xam ne bu naree am rek yooya day jar sax ñu bàyyi la nga xam ne moo koy waral kon loolu sëñ bi leeral na ko ci biir waxtaan wi kon nañuy fexe bay dëppale ziyaar yi ak barkeelu yi ci ni nga xam ne noonu la ko lislaam rëddee ni nga xam ne noonu la ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam bëggee sëñ bi nettali na fi nettali bu am solo ne bi nga xam ne garab googu nga xam ne yonente bi alayhi salatu wasalaam ci la saxaaba yi doon jaayante ci bay'atul aqaba bi fi yonente bi alayhi salatu wasalaam jógee ci jamono Seydina Omar ibn al-Khattab Seydina Omar dafa jóg gis ne nag nii ñuy siyaaree barab bi garab gi nii ñu koy siyaaree wala nii ñu fay demee nii ñu ciy barkeeloo dëppoo wut ak ni ko lislaam bëgge dafa daal di gorlu garab ga waaw kon jàpp naa ne loolu itam ba léegi war na mën di am ñi nga xam ne xëy na ñi ngi def ci barab yu mel noonu lu mel noonu kon kilifa ya nga xam ne ñoo méngoo loola war na caa wax bu baax a baax buñ ko mënta dindi buñ ko mënta bàyyi itam ñu def fa loo xam ne dana sàng loolee nga xam ne moom la ñuy ziyaare noona wala moom la ñuy barkeeloo noona bu ko defee mu doon saafara waaye itam duñ ko bàyyi noonu rek kenn ku nekk di def nu mu la neexe ñii di ñëw di raay ñii di ñëw di ci teg seen jëmm ñii di ñëw di def yeneen ak yeneen yooyu day dem ba nga xam ne day dugg ci yoo xam ne pas-pas lay doon te it lu lislaam di aay la kon yooyu yëpp sëriñ bi dikk na ci sëriñ bi wane itam ni ñuy ziyaare koo xam ne dafay jóge muy ci niyoo ga ak ñaanal ko ak ñaanal sa bopp yow mi nga xam ne yow yaa fa ñëw ak niyoo gi nga koy niyoo tàggu gi nga koy tàggu muy am niyoo itam loolu sëñ bi ak na nga fay toogee sëñ bi leeral na ko bu baax a baax mu mel ne ci jamono yi ñu nekk ñun day mel ne ñu bari ci ñun liñ jàpp mooy buñ duggee ci ab barab dañoo war a ñaan suñuy soxla rek lañ war a njëkke mooy niyoo buñ niyoo ba pare toog comme toogit woowu sëñ bi wax waaye itam ñu ñaanal ko ndax suñu sëriñ bii sax bind na ak xasida goo xamante ne bii képp ku ñëw ci barab bam bi moom la wax ne moom nga war a jàng waaw kon loolu dañ ko war a bàyyi xel waaye di wax ne man kat bu ma demee ci barabu sëñ diw du ma ñaan du ma wax nangam ak nangam bu boobaa loolu moom dëppoowut ak li nga xam ne mooy njàngalem sëñ bi dëppoowut ak sunna si yonent bi dëppoowut ak li alxuraan digle kon yooyu ñu bàyyi ko xel da ngaa war a ñaan jàng xasee gi nga xam ne moom la sëñ bi digal nga jàng ko waaye itam boo paree nga ñaanal sa bopp nag ci darajey sëñ bi bu defee yàlla tin la ci darajaam defal la nangam ak nangam na nga ko bëggee ba ca des mooy nga bañ faa nekk nag di waxtaan def ko ab grand place boo ziyaaree ba pare da ngaa war a yeeweeku nag da ngaa war a yeeweeku bañ koo def ab toogukaay bañ koo def foo xam ne dañ fay waxtaane kon loolu itam lu am solo la fu bari ci fu ñuy ziyaare nit ñi dañ fay dajaloo di fa waxtaan def ko ab waxtaanukaay te loolu itam dëppoowut ak njàngale mi nga xam ne mooy njàngaleem sëñ bi waaye itam dëppoowut ak sunna si yonent bi dëppoowut ak li nga xam ne moom la fi alxuraan indi ba tey it bokk na ci yooyu nga xam ne moom lañ bëgg ku koy def mooy boo dee dem nga daal di niyoo nag daal di koy ñaanal jàmm itam daal di dem loolu yaakaar naa waxoon naa ko léegi ci biir waxtaan yi bokk na ci yi ñuy ziar itam mooy barab bu koo xam ne mbokk la nii rek
mënees na ko ziyaare mooy koo xam ne dañ ko denc ca barab ya nga dem fa ziyaare ji ko waaye itam ñaanal ko, ñaanal mbooleem ñu fa tëdd, ñaanal mbooleem ñu ko fay fekk si. loolu itam lu baax la, ndax sëñ bi leeral na ko ne sax na ci sunna ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo wax ne tere woon naa leen ngeen di ziyaare ji barab ya, ngeen di dem ca barab ya, waaye léegi mën ngeen koo def. kon loolu day wone ne tere gu jëkk ga moom bàyyi nañ ko, waaye léegi mënees na ko di ko def. kon itam loolu ci ziyaare lay dugg. liñ mën a ziyaar itam sëñ bi andi na ko, liñ war a ziyaar sëñ bi andi na ko muy ab barab nii rek, barab boo xam ne jeexiti lislaam dafa am, ni ki lu mel ne jabalu tuur ni mu ko waxe ak Makkatal Mukarrama ak Madinatul Munawwara ak suñ dëkk bu sell bii. waaye itam barab yooyu yëpp boo ko dee ziyaar na nga fexe ba teggi ni ziyaar ak liñ wax ci ab ziyaar ne moom la ñuy def nga defee ko noona ngir mën a am yoolub ziyaar. waaye barab boo mën a dem lu mu màgg-màgg lu mu tedd boo fa ziyaare nuñ fa wërte ziyaare bu boobaa mën ngaa bañ a am yoolub kuy ziyaar. te loolu li koy indi rek mooy ñàkk koo gëstu, ñàkk koo xam ba na nga koy defee nga mën koo xam bu baax a baax. kon waxtaan yu mel nii, tomb yu mel nii nit ñi war nañ koy bàyyee xel bu baax a baax, ndaxte dafa doon tomb yoo xam ne dañuy jonjoog moom ci suñ dund gii. te attee ca aju ak teggin ca aju buñ ko xamut yool bañ ca war a am mën nañ koo bañ a am. kon sëñ bi waxtaan wi am na solo lool. ñuy ñaan mbokk yi yàlla defal leen dégg ak topp, te yow it suñ borom yokk wér-géeg man gi ak xam-xam bi ci daraja Cheikhul Khadim. kon daal ñuy xamal ne mbokk yi ñi nga xam ne ñoo ñu topp ci internet bi muy jokkookaay yi, ñu leen di xamal ne képp koo xam ne am nga ab laaj boo xam ne war nga koo mën a laaj ci waxtaan wii wala wi jàll wala yii bëgg a ñëw, mën nga ko envoyé ci numéro yi muy 78 295 24 77 wala 77 585 17 55 wala 77 678 55 66. kon daal loolu mooy numéro yi nga xam ne képp koo xam ne war nga indi ab laaj mën nga ko ci indi. kon subaak jàmm incha allah dinañ amal aw waxtaan ci almuridiya amaama tahaddiyat almuasira, muy murid gi ak dëkk yi nga xam ne ak défi yi nga xam ne moo jàkkaarloo ak moom. ki ñu ko war a defal muy Sëriñ Fallou Bousso Xasan. incha allah subaak jàmm ñu ngi leen di jox rendez-vous ci heure bi incha allah. jërë ngeen jëf.